TV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. ngeen xaw fi boobu mooy seen bos bu dee ci Isa wasalaamu alayya du dëgg bu dee ci wàllu Muusa falamma qassa alayhi alqasas qala najawt min alqawmi alzalimin. donc comme ñoom it ñetti aaya yooyu mooy tax ñetti diine yi ak seen institution yi ñu yor waratuñu mën di seetaan nit ñi di def loo xam ne dafay tax jàmm ñàkk wala muy indi tiitaange ci nit ñi waratuñ ko seetaan. yooyu yëpp ci seen message la bokk bi ci def mooy lu wàllu pauvreté kay dafa fekk li wolof di wax nag ku ràcc taf ci sa kanam mu dëll. mais bu ñu lay wax ni la àdduna bi tey bii ñi nga xam ne ñoo yore àdduna bi gën a riche àdduna bi fukki nit ak ñaar lañu te population mondiale dem ci presque léegi mu atteindre 6 milliards 6 milliards de personnes ñun la fukki nit ak ñaar ñoo ci gën a riche y compris ñoom Bill Gates loolu nu mu tudd kon bu ko politique yi seetaanee it ñu di leen maata di def n'importe quoi mais religieux yi waruñu ko seetaan nañu seet nu ñu séddalee yëf yi ba ñi ci war a jot ci parce que bu dee ku mel ni yonent bi warul seetaan ko amul fu mu dugg warul seetaan ko amul lu mu dunde parce que li ko yàlla wax ne alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna kon dajale na yëpp ni ko amoo woon ku la fat parce que da nga di jirim say maam dee say baay dee sa ndey dee kenn fatu la maa la fat kon nag koo xam ni sa yonent yàllaa ko fat bi mu amul fu mu fat yow it war nga koo gis te amul ku ko fat nga fat ko bu dee ci Isa moom it fatam moo gën a yéeme sax te mooy biñ koy wuta rey te yàlla xam ne boo intervenirul ñu exécuté ko te le plus proche de ses collaborateurs moo dem boole ko muy Judas Iscariote bi ñu leen waxoon sànq Yahuda al Iscariote parce que boobu ñu ko bëgg a jàpp nee nañu ku fexe ba indi leen Isa ñu neexal la nangam te il faisait partie de ses plus proches collaborateurs ci kaw moom moo dem wax ak ñoom ba wax leen fu Isa ne mooy place bi ñu leen wan ni fa la defee son dernier repas keroog ma nga fa toog ak alxawaariyin moom la ñu tuddee les apôtres qaala man ansaari ila allah qaala alxawaariyun nahnu ansaarullah amanna billah moo tax gis ngeen comme niñ ko wane xëy na ñoom moom la ñu jàpp ni moom la ñu crucifié mais gis nga ñi nekk ci wetam yëpp ci xawaariyin yi la ñu bokk donc yàlla moo ko fatal boppam inni mutawaffika wa rafi'uka ilayka wa mutahhiruka min alladina kafaru donc moom itam ku bokk ci diineem waruloo seetaan kuy taxawàllu ci biti kenn du la fat wala kuy toog amuloo loo dunde amuloo loo yore ña nga am rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir waaye bi mu ko nee faqir lu ca topp yaa abat istajirhu yàlla fi ne de xam nga ni ma demee sama mbir de xam nga di doy na waar Moussa yi wax de yàlla ni ko da nga yàkkamti rek moom mu naan yàlla man chômeur la gis nga liggéeyu ma dara waay moo tax maa ngi sonn yàlla ni ko da nga gaawantu rek fi muy waxee noonu yàlla naan ko chômeur la yu kenn xamul ak lu tuuti la mu def ca teen ba xale bu jigéen ba daal di ñëw ni ko góor gi mu ni ko sama papa nee na nga ñëw def la bëgg a embauché et puis surtout mu ñëw Shuayb di yonent comme moom embauché ko ameel ko salaire ba noppi jël doomam may ko mu faf nekk goroom
donc pour wax la yu mel noonu mooy tax nag message bi mooy yi ñoo tudd kenn mënu ko comprendre ay exclusion ay fin dans le monde te itam théâtre yi ñu ko boole moom la kenn comprendre lan la dañoo tudde ay aide humanitaire mooy la mais def nga ni lii ñuy def yenn yi loolu lu mu tudd mais kooku yëpp ay nit la ni da ngay dimbale ay nit dem jël avion jël ay carton def ko ci di ko sànni carton yi daanu ci suuf lu ne jaxasoog moom nit ñiy daw mais entre nous loolu dignité amu ci te fu nit ñu ñuul am rek lañ koy def wala yenn xeet yi mais duñ ko defal xeet bu weex bi ci des mooy li nekk ci suuf il y a anguille sous roche mooy li ñoo tuddee ci débat bi ñu amoon ci ko tuddee droit d'ingérence ak devoir d'ingérence parce que ñu bari dañu gis ni aide humanitaire yi dañ koy defaale moyen pour pénétrer benn réew pour xam secret yi ci biir defaale espionnage moo tax bi ñu ko defee rek droit d'ingérence am benn professeur bu leen sañu leen ko droit d'ingérence amu fi mais devoir d'ingérence mais ingérence humanitaire mais malheureusement li xew la guerre du Golfe les Américains li ñu bëggoon mooy installé wu ci biir Moyen-Orient contrôler lépp tout ce qui est économique ci pays monde islamique bi ñu contrôlé ko dem nax arabe yépp ñu fàtte seen yonent fàtte seen diine fàtte seen ngor fàtte seen mbokk def coalition de 29 pays contre un seul pays l'Irak keroog bi ñu war a wote résolution bi ci conseil de sécurité pour ñu dal ci kaw Irak ñoom ñëpp kenn ku nekk ci membre yi nga xam ne ñoo war a wote ci sa biir chambre lañ la glisser une enveloppe de 5 millions de dollars pour rek nga wote résolution bi ñu dal ci kaw Irak parce que boobu américains yi bëgg nañu installé wu foofu ci rokk bi contrôler les puits de pétrole looloo tax mu taal puits de pétrole ya ca Koweït ndax moo leen fa taxoon a ñëw parce que ñu ngi commencé di subir conséquences yi ci problème yi ñu am gis ngeen ko fan yi ci grève yi loolu moo taxoon ñuy rey seen bopp coow yi ñu fi doon coow ci embargo bi gis ngeen ko ci télévision yi fan yi yéen ñëpp suivre ngeen ko avion bi jógee Jordanie dem Irak ak it français yi doon préparé pour dem Irak pour que violer embargo bi parce que tàyyi nañ mais fan la tegu réew bu ànd ak léppam ànd civilisation ànd ak culture am ànd ak population bu tey ni bu Irak xale yu tuuti yaa ngay dee parce que hôpitaux yi amatul dara énergie amatu fa dara amatu mais boobu civilisation ban civilisation la moo tax il faut dire la vérité il faut appeler les choses par leur nom xam naa sama bokk yi sax léeg-léeg ñu ni góor gi dafa tàng mais gis nga fontu baaxul waaye li ngeen wax ni nit bu waree intervenir day intervenir démb ba ñu toggee ca réunion ba ñu commencé waaw xam nga ñi fi ñëw bokku ñoog ñoom diine bokku ñoog ñoom réew bokku ñoog ñoom ay tradition ñu ñëw rek dugg ci suñu réew man leen ba ngeen di ñëw di ñu coloniser waaw démb maa leen ko wax ba ngeen di ñëw di ñu coloniser indi seeni diine indi seeni tradition indi seeni loi ni ñu foog ñun ñu tënku ci te ñee leen ëpp te ñu accepté ko il faut nous accepter vous aussi c'est notre tour ñu ni miig xanaa moo tax ñu bari ñëw ñu tey ci conférence bi mais ça ne me dit rien c'est la vérité fi ñu waxee ba noppi man tontooguma évêque bi jóg di dem man ko c'est pas sérieux parce que politique yi sax mën naa nangu ñoom ñu dem parce que man nitu diine la mais yow nitu diine nga yaa njëkk jóg ni da ngay dem te wax nga ba noppi te tontooguma la toogal bu leen ko jàpp du tàng du gis nga c'est la vérité waaw bu ko defee nag gis nga am na Serigne Cheikh nee na
ki ragal li lay dàq du la aar ki ragal li lay dàq du la aar du tàng du mer du déedéet lu ma wax dëgg la bu ko defee nag coow yi bari na ku nekk ak façon ba ñuy def jullit yi gis ngeen ko fi mu ne tapage médiatique bi moom c'est trop moo dama leen di laaj ay Philippines gii rek ah ñu ni dañoo jàpp ay otage kenn déggul pendant 4 mois télévision yi kenn déggul Philippines nangam otage yi lii dugg fii génn fii yu kenn xamul Gaddafi mi ci dugg moom itam di fay rançon yi fu mu ko teg te am jullit yuy dee fii te jàppalewu leen ndax bëgg sur la scène politique rek ñu sur la scène internationale ñu accepté waat ko dafa jar muy seetaan ay jullit fii pour dem jël alalam ni dafay dem libérer ay otages occidentaux pour que rek ñu naan ko waaw Gaddafi comme ça mu jeex kooku c'est pas humain la xew Bagdad lu mu fa def donc voilà message yi ñu war a adressé dañ ko war a wax. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fiy bàyyi ko jaa ngeen jëf.